Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Malick Wilane ndongali Moustapha Guèye mooy nuyu di la ziare bu baax. Damaa gis vidéo boo xam ni paquet la mooy boole nga ci yu bari, waaye li ma jàpp ni man mën naa caa wax mooy bi nga junjee Albadrin tuddoo aw turam nag, waaye nee nga ñëpp xam nañ ko Sénégal muy def liggéey bu am solo, waaye ci mujj da ngaa wax ni dafa wane xale boo xam ni ñaari xisib la mokkalgul, xale bu ndaw, nga ni loolu àndoo ci ndax nit ñi mën nañoo catu xale bi ba lam waroon a dese na ko ay téere yu bari yu mu waroon a jàng dese na ko alxuraan ji, waaye bët buñ ko indee ci kii bi ci internet bi wane ko ci bët mën na koo jàpp Malick, waaye mën na koo bañ a jàpp nag, mën na koo bañ a jàpp te sunu borom bëgg na ko feeñal lu rafet daal. dagam loo xam ne bu dee nit ki da ciy wax ci turu diine day xool ba xam lu araam la rek wala lu diine ñaawlu la, ndax li araam wala mu ñaaw mooy li diine araamal ba mu ñaawlu ko rek. diine araamul ñaawluwul ñu wane tout tànk boo xam ne ma ngay jéem lu rafet donte matagula am jëf matagula kenn toggu ko jëf, waaye wane gi am na solo. foofu wuute naa fa ak yow gis-gis lool ci bu dee dañuy wane tout tànk boo xam ne day jàng alxuraan, maanaam teele ko lool day tax ki nga xam ne jàppoon na ne doomam ji sax àggagul foo xam ne war nañ koo dalal alxuraan mu gis moroomam moo xam ne ma nga ca te alxuraan leer la nu xale toll ndéem mën naa wax rek suñ ko jàngalee dana am lu mu ci jàpp, ndax alxuraan leer la du waxi kii rek. maanaam dafa am sirru bu nekk ci alxuraan boo xam ne day aaraale ki koy jàng digganteem ak seytaane, digganteem ak làmmiñ yooyu yëpp leeruk alxuraan. wa iza qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna allazina la yu'minuna bil axirati xijaban mastura. waxuma dara rek waaye bismillahi rahmaani rahim lu rëy daraja la te day dox diggante doomu aadama ak jinne yi yàq yëpp. daa mel nag ñaaw njort du war a weesu tuumaal waa réew mi wala am ñoo tuumaal ci ñoom ci ni buñ gisee xale dañ koy catu. su doon natt nga nit ñëpp ni sa bopp rek doo wax loolu, mooy da nga war a wax rek li rafet la. léegi nag du ma mën a xam sa biir nan la mel, waaye du teekoon ma wattandiku loola lool, wattandiku loo ko sama bopp iñaan wala bëgg wuute daal, bëgg ixtilaaf. loolu moom daanaka day yóbbu nit ki ci day ndax ñun ñi ñëpp ñu ngi taal sunuy kii di wax, waaye na wax ji am cëslaay, na fekk ni dañuy wax rek ngir bëgg a defar, nga xam ne kii neex na la wala neexu la, kii jubu na la wala jubuwu la, maanaam wax ji yàlla képp tax mu wóor leen yow wax ji yàlla képpay tax. nit sax dina jug nag ngir loolu, waaye jaar naa ci dañ dul bàyyi weer ci fanweeri fan. dana am ñoo xam ne dañ lay jéem a défier, toj nga fi li nga wax ni kenn ñëwu ko wax, yow kay yow nangam li fi nga laal mooy mu ngi kii nangam nangam. waaye ñaare doomu aadama yi xijaab lañu, boo tàmbalee ci di leen déglu ñu lay dévier rek tàmbali laa utal ay noon, fayantoo gi ak tontonte gi bari. ku la ni coset nga ni ko corset, doo àgg ci yàlla mukk, ak fay ko doo àgg ci yàlla sunu borom. wa jazaa'u sayyi'atun misluha waaye faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala bëgg na jégale jëlele lool. kon man gis naa ne wane tu tànk boo xam ne daal dafa nekk ci daara alxuraan lu baax la, wane ga aw yiw képp la, musiba newu ci, dara newu ci. waaw cat yonente bi mas nañ koo catu, xanaa dama yaakaar ne gaa juboo wax ne mas nañ koo liggéey. mas naa am ñu jël kawaram liggéey ko ci ni ñu nettalee ci siira yi, waaye cat moom yaakaar naa fu mu jàppee yonente bi man xawma ko. man naa am nag mu doon sama ñàkk a gëstu bu baax rek, waaye du tee may fuglu. ma yaakaar daal dana am solo lool ci ab jullit, rawat na itam koo xam ne da ngay wax waaye sa wax da nga koo gën a lëngal ci wàllu lislaam, ci ni yow yàlla képp a tax ngay wax. nga maytu bu baax rek koo jubuwul
wala di wax loo xam si boo xoolee ni nga ko waxee ni ak xelum sariya xelum lislaam ñoom ñaar dañuy wuute daanaka nag damay doon bañ sax bakkan jàpp ma man mii ci yow ba doon naa la jéem a laaj sa numéro ngir wax la ko waaye yaakaar naa ni ma ko waxee nii woyof na ci man mooy xëy na am na loo xam ne su ma la jotoon moom noonu laa la koy waxee ci xeetu waxin weeg style beeg melo weeg lépp rek ndax ab donga moom am na nu mu war a mel daal du jarul muy dugg ay underground di jéem a roy waa Ndakaaru ci yooyu sax waaye yooyu sama tooñu dongale rek goo xam si su wala jotoo naa la ko wax maanaam nga xam ne am na ci yenn yi ci xeetu melo yi dafa xaw a bandi dafa xaw a bandi saay maanaam yenn xeetu waxin yeeg yooyu waaye li am solo mooy liggéey mën nañ cee jariñu su dee waaw mën nañ cee jariñu waaye mën naa gën a jekk ci samay nattukaay noo xam ne daal day tax ku ko digg xam ni kii yàlla képp a tax muy wax ci lu dul day fayantoo wala kii da koo waxlee mu koy waxlee wala kii da koo jubuwul mu waxee ko ne wala yooyu waaw